asalaamaaleykum yéen mbokki internet yi waaw tey dama bëggoon a ñëw rek wan leen ni ñuy utiliser ordinateur sans nga am souris maanaam sans nga am souris bu nekkee ne clavier rek nga yor mën nga utiliser sa ordinateur sans problème mais nag peut-être ñu bari xamuñu ko daal léegi par exemple bu nekkee ne sa souris ordinateur dafa am problème wala yu demee noonu clavier bi mën na la permettre nga mën a utiliser sa ordinateur sans aucun problème. léegi nag loolu pour ngeen xam ko moo tax ma ne naa def vidéo bi pour expliquer leen léegi nañ dem ci page bi topp ci présentation bi comme ni ma ko defee nii rek par exemple souris yi dafa am problème nga bëgg utiliser sa clavier rek loolu mën na nekk quoi. léegi en premier lieu dañuy ñëw ci bouton de démarrage par exemple démarrage bouton de démarrage bu Windows mooy bouton bi ñuy wax bouton start en anglais moom bu dee Windows 7 am na benn touche bi ñuy wax touche Windows moo nekk nii moom la photo fii nii. bu dee Windows 8 moom amul touche Windows da ngay def contrôle après nga def bouton échappement bi loolu nag pour ma wan leen ko dañuy ñëw fii ci clavier visuel bi nga xam moom laa yor fii par exemple su ma bëggee démarrer bouton de kii bi damay bës fii rek Windows gis nga ni Windows su ma ko bëggee rek bouton de démarrage bi day démarrer nga xam programme yi nekk fii danaa ko mën a bu ma jëlee kii bi bu ma jëlee bouton flèche en bas bi gis nga ni danaa mën a sélectionner benn programme bës bouton entrée pour démarrer programme boobu noonu léegi su nekkee ne Windows 8 la da ngay def contrôle ak escape contrôle escape voilà contrôle escape boo ko defee moom tamit gis nga ni contrôle escape contrôle S gis nga noonu moom ngay bës bu ko defee moom tamit mu démarrer nga mën a démarrer foofu nga xam ne lu ci ëpp boo xoolee bu dee programme Windows yi foofu ngay njëkk a démarrer bu dee programme Windows yi foofu ngay njëkk a démarrer lu ci ëpp bu dee ordinateur bi mën naa ne foofu ngay démarrer quoi léegi ñun yem ci page bi topp ci présentation bi comme ni ma ko defee fii nii ouvrir un programme sur le bureau voilà ouvrir un programme sur le bureau léegi moo nekk nii par exemple bu nekkee ne bureau bi nañ dem ci bureau bi mooy bureau bi moo nekk nii da ngay bës tab touche tab voilà xaaral ma ñëw fii par exemple léegi programme yi nekk ci bureau baa ngi nii xam nga da ngay am jaaxle léegi comme amatoo souris da nga naan mën nan laay def léegi boo bësee bouton tab bi gis nga bouton tab boo ko bësee da nga koy bësaat bës ko plusieurs fois voilà gis nga ni mu sélectionné la benn programme fii nii léegi da ngay commencé jël flèche bi ngay yëg par exemple bu nekkee ne programme VLC bi laa bëggoon démarrer ma dem ci VLC ma bës entrée voilà gis nga automatiquement su ma bësee entrée programme boobu day démarrer automatiquement bu ko defee léegi nañ dem ci page bi topp ci présentation bi léegi noonu ngay démarrer programme boo xam ne dafa nekk ci bureau bi léegi pour fermer un programme par exemple programme VLC bi nii dama ko bëggoon a fermer wala ma kii ko léegi bu baax da ngay def comme ni ma ko defee fii nii da ngay def alt space barre espace maanaam mooy alt ak bouton bi nga xam ne moo topp ci alt bi par exemple pour ma wan leen ko léegi nañ dem ci programme VLC bi moo nekk nii léegi damay def alt espace gis nga ne alt espace voilà léegi après nga wàcc fii nii ak souris bi ak kii flèche bi ba ñëw fii nii xam nga ñëw gis na ni sélectionné naa ba ak si fermé soo ko bëggee agrandir da ngay dem pour sélectionner agrandir réduire ainsi de suite léegi boo defee fermé rek boo bësee entrée léegi programme bi fermé wu gis nga noonu léegi ñu ñëw ci pour ci beneen page bi topp ci présentation bi pour naviguer entre les programmes boo bëggee naviguer ci programme yi mooy programme yi nga xam ne dañoo nekk ci barre tâche bi comme programme yi nekk fii nii mooy Mozilla Firefox bi programme lu mel ne Chrome yi yëpp soo ci bëggee naviguer da ngay def alt plus tab alt ngay def bouton alt gis nga nii comme ni ma ko gisee nii alt nga bës tab gis nga ni boo bësee tab gis nga da ngay sélectionné da ngay gis programme yi ni muy sélectionné woo yaa xool programme bi nga bëgg a sélectionné par exemple man fi ne nii fii imaginons kii bi laa bëgg a sélectionné voilà kii bi laa bëgg a sélectionné voilà bii laa bëgg a sélectionné lu mel ne Microsoft kii Paint laa bëgg a sélectionné damay daal di sélectionné Paint léegi noonu la fay demee bu ngeen defee alt plus tab rek da ngeen mën a sélectionné programme bi ngeen bëgg a sélectionné voilà léegi
pour naviguer entre les programmes noonu nga def léegi comment utiliser le ruban Microsoft Word loolu tamit lu am solo la Microsoft Word wala bu doon Microsoft Excel wala demee noonu tamit boo bëggee utiliser ruban bi li may woowee ruban par exemple nan dem ci Microsoft Word ñu ubbi ko par exemple ruban bi mooy lii li ngeen gis nii loolu soo amul souris da nga jaaxle pour nga ko utiliser mais comme ni ma ko bindee fii nii da ngay appuyer ci touche Alt par exemple touche Alt ci ñeneen ñi appuyer voilà boo ko appuyer gis nga commande yi nga xam ne ñi ngi ci kii bi yëpp daf la koy génneel par sous forme de chiffre wala lettre par exemple imaginons dañoo bëgg a def insertion mi ngi représenté wu par lettre S bu boobaa voilà da ngay bës ci bouton Alt bi léegi S moom laa bëgg a choisir mooy insertion bi damay bës S su ma bësee S rek après mu indi ma ci li nga xam ne mën ko insérer lu ay document wala image wala lu mën doon gis nga ni yëpp ay représentation la léegi nga xool par exemple man image laa bëgg a insérer ma choisir lettre P bi parce que P mooy représenter image ma def P bu ko defee daf may daal di demander ban fichier laa bëgg a sélectionner bu ko defee ma daal di mën a sélectionner fichier bi nga xam ne ni moom laa bëgg a dugal fii ainsi de suite léegi noonu la affaire bi demee foofu tamit dafa nekk astuce boo xam ne bu am solo la léegi je pense que loolu la léegi dernièrement pour faire un clic droit foofu tamit ñu bari dana am problème clic droit nan ñu koy defee par exemple maa ngi nii ci Microsoft Word fii dama bëgg a def clic droit xam nga amatuma souris léegi am na benn genre combinaison booy def lu mel ne shift ak F10 par exemple boo defee shift nga def F10 voilà shift F10 xaaral ma fermer clavier visuel bi shift après nga def F10 voilà soo ko defee rek automatiquement da lay defal clic droit su la neexee tamit am na beneen bouton boo xam ne day am ci clavier yi su nekkee am nga chance mu am sa clavier mooy bouton bii nga xam ne moom laa wane nii ci présentation bi mooy bouton boobu ngeen gis boo xoolee clavier visuel bi mooy bouton bii boo ci cliquer rek gis nga automatiquement daf lay defal clic droit waaw li leen wax daal yooyu daal bu ngeen ko utiliser yi ma leen wan nii bu ngeen ko utiliser bu ngeen amee problème seen souris mën ngeen a jëfandikoo combinaison yi nga xam ne moom laa leen wan ci clavier bi nga xam ne daanaka lu ci ëpp li ngeen soxla ci ordinateur dana leen ko mën a indil nga xam ne da ngeen ko mën a utiliser seen ordinateur sans ngeen am sans souris bi même bu souris bi doxul da ngeen ko mën a utiliser loolu daal laa ne woon naa leen ko indil comme information ci vidéo bi nii di leen jaajëfal ñëpp baax na wasalaam